الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. ñu jox suñu doom ji mu jàngal alxuraan karim. soxna si noo tudd. Amina. Amina. Fall. Amina Fall loo ñuy jàngal. bismillahi rahmani rahim. inna a'taynaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. macha allah jazakallah xayral jazaa. yal na ko yàlla def magum lislaam la wàcc ci yéen barke alxuraan karim. xam naa yenn mbokk yi léeg-léeg dina dégg ñuy jàng maliki ñenn ñi yef maliki loolu ñu xam nañu leen ni warsh la ñenn ñi xafs la loolu ci dara. yal na yàlla daal nangul lépp rek. bu ko defee bayaan bi ñuy tàmbalee mooy ci tu tànk yi ginnaaw buy jiitalee soññe yi nga xam ne jëwriñu daara ji ñu ngi koy soññi ñëpp muy social bi nga xamante bii danañ ko amal ci daara ji ci dimbalante lépp lu fi xew wala mu dal ci kenn ñëpp maase ci jàpp ci. ni nga ci jàppee nag mooy at mu nekk am na lu ñuy laaj lu néew loo xam ne lu néew la boo demee ci ñi nga xam ne ñoo ko yore danañ la ko wax bu ko defee nga participer ci. loolu ak jaamu yàlla dim ñi dugal sa alal rek ci loolu jaamu yàlla la. su yàlla dogalee nag ci dogalam yi yàlla na yeex lool yàlla nattu kenn ba teg ko benn nattu loola doo sonal kenn ak jullit war naa moytandiku dara jot ko wala mu wone ginnaaw di sonal ñamu bàyyi ginnaaw. kon na ci ñëpp bàyyi xel fu waaye man di nekk waxuma daara Touba Zingonia rek fexee la bokk ci ñoo xamante ni mbooloo moo xam ne ab association la ngay participer ci loola. ndax dafa bokk ci jaamu yàlla ne yéen alxuraan wax ni def lu baax di jaag ne julli woor natt asak rek waaye foo nekk ci mbooloo yi la ñuy def di ko jàppalante ci seen biir loolu nga bokk ci loolu daa doon loo xam ne bi waru la bu teg suñuy wagg nañ ko sàmmonte bu baax a baax fii ci daara ñu ngi soññee social bi kenn ku ci nekk ñëwal bindu si te def nañ ci yërmande bi yaatu ci ngir rawatina ñi nga xam ne yor na fi ak njaboot. bu ko defee bayaan bi xale yi déedéet moytu ko gaaw a mer baaxul mer day am noonu jullit rawatina nag sa waa ji wax ak yow rek nga mer léegi rek ñoo ngi koy jàng li ñuy jàng léegi wala taqul lahuma uffin sa baay wax nga ne ko oh sa yaay wax nga ne oh wala tekki yeneen kàddu loolu alxuraan mënu ko jëkk aaye wala tanharhuma bu leen gëdd sa ñaari waa ji bu leen gëdd même sa morom yi bu ñu la defee loo xam ne bii xëy na dina la metti muñ nga moo gën waaye boo meree tam nga moytandiku di def loo xam ne di wax joo xam ne waru ko wax saaga wala di yàq dara loolu du ñu koy julli la alxuraan wax da wax naan am na ci ñoo xam ni ñoo jur yi ñoo yem bal mu àggal ñoo gën a sax gën a réer mbaam yi wala fas yi yoolu mel noonu loolu lu definu nit ay nit ngeen da ngeen war a nite bu leen roy loo xamante ni loolu seenu doxin kon dee na ko moytu ko bu baax a baax ormal sa ñaari waajur bu leen gëdd bu leen wax loo leen war a wax boo génnee sa morom yi ngay àndal nga ormal leen buñ juumee ba def loolu la naqari nga muñ ko ndax islam aayul ku la tooñ nga fay waaye na nga fay kem nañ la tooñ waaye boo mënee muñ la alxuraan wax ni moo gën kon dinañ jima am tuuti di muñ di denc muñ. beneen bi ci topp muy doon nañ wax bëgg dem dimanche bi jàll ci wàllu julli ñu fonkaat ko bu baax a baax rawatina ñun ñi nga xam ne bii jamono ji nekk kenn ngi dem Sénégal wala di ñibbisi wala dem feneen di tukki ci avion yi wala lu mel ne tey jii nga fan yi nga xam ne bisi feet la am na ñoo xam ne ba lu ñuy julli dañuy négé ba jant ba fenk ci soog a julli te moo na de bu deeti ni heure liggéey la heure ba lu mu sori moo xam 3 heures wala 4 heures dañuy yeewu dem liggéey julli moo jiitu ci lépp lu jaam di defal yàlla ci kaw suuf liggéey bi ak jaamu yàlla la waaye nag julli moo ko jiitu koor gi ak jaamu yàlla waaye julli moo ko jiitu añ Màkka ak jaamu yàlla waaye julli moo ko jiitu kon julli du lu ñuy caaxaane du lu ñuy faye mbokk yi te wax dégg ngeen ko déggati ko nee nañ ëllëg jamono xiyaam bu ñu seetee say julli lépp baax la ca topp mën ngaa dal xel te xam ne alhamdulilah rek waaye su fekkee ne xool nañu nit ki ay julli mu am ay bang yàlla yërmaande yaatu na yàlla yërëmal ñëpp waaye daal nañ ko moytu bu baax nañ gën a fonkaat julli te di ko julli ca waxtu wa léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne dañuy dem Sénégal ñëw ci aéroport bi
tisbaar jot mu wóor leen ni ba dañoo yegg Sénégal guddi la loolu da ngaa war a julli yaari waxtu yëpp da ngaa war a julli tisbaar wëlbatiku julli tàkkusaan te mën nga leen a def benn bu ne ñaar rakk ndax am nga may nañ la ko wala Sénégal nga nekk fa war a embarqué timis jot mu wóor na ni géeyee dina fekk nga embarqué doo julli timis man am na ñoo xam ne sax du ñu xalaat a julli timis te da ngaa war a julli timis boo noppee def gée ñaari rakkan loolu may nañ ko boobaa ndax boo embarqué ci lu ci ëpp boo embarqué bala ngaa ñëw fii fekk nga fajar jot te loolu dañ ñoo ko may su fekkee te woon nag boo jógee fii bala ngaa yegg Sénégal jant bi da nga fekk yóbbu ab jant Sénégal mën ngaa bàyyi ba dem Sénégal julli tisbaar julli takkusaan naka noonu soo embarqué woon Sénégal mu wóor la ni boo ñëwee Italie da nga fekk fajar jotagul mën ngaa bàyyi ba ñëw julli timis julli gee waaye bu la leeree ne loolu lépp mënta nekk wenn waxtu wi jot na julli wenn waxtu julli wenn wa ci topp ci aéroport bi nañu fonkaat julli loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey sëñ Mouhamed ak tarjama bi loxatul Italie. Assalamu alaikum. Oggi parliamo semplicemente ragazzi di cercare di lasciare l'abitudine di arrabbiarsi troppo facilmente. Come ad esempio con i genitori quando ci parlano, ci dicono qualcosa, di non sbuffare oppure di rispondere, perché è una mancanza di rispetto. Che se magari ci portiamo fino avanti noi quando siamo grandi, ci porterà problemi e basta. Come magari vai al lavoro, il capo ti dice qualcosa, tu gli rispondi, lui ti manda a casa. Quindi questi sono i tuoi problemi. Poi anche quando siamo con i nostri amici, dicono qualcosa che non ci piace o ci insultano, piuttosto lasciamo stare e andiamo avanti piuttosto che rispondere, perché è una cosa che non va bene. Assalamu alaikum. Alhamdulillahil karim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan